di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Malick Mériko di ko ñaanal yàlla aussi dañuy commencer par loolu li nga xamante ne suubu na ko dañ koy ñaanal yàlla defal ko ci jàmm defal ko ci ndam defal ko ci jàmm defal ko ci ndam. Man personnellement damay féliciter Malick Mériko je le félicite parce que dafa réussir lu nga xamante ne à date gaw moo ne woon ne politicien mën na ko réussir depuis 2019 taxawuma ci jotaay politique depuis 2019 voilà donc am na ñu ma jot a xam fii donc j'avais décidé de me retirer de la politique nekk ci sama liggéeyu bopp pour des raisons professionnelles mais également pour des raisons personnelles. Malick dafa nekk jàmbaar dañu yàgg waxtaan ci projet bii mu am pour Rufisque Nord ma koy suivre ma ne ko Malick mu ne ma naam ma ne ko suma xarañ ka nee naa la gëm-gëm mooy maye nit mu àgg fu mu jëm et loolu yaa ngi ci boo ci nekkul woon dama la naan nekkoo ci yaa ngi ci bu baax a baax politique nag dafa am benn réalité et loolu bon on va travailler après là-dessus dafa nekk benn yat bu nga xamante ne dañ koo jël rek sànni ko ci mbedd bi te yat boobu boo toogee ne duma politique ku nga xamante ne mënul xamul mooy jël yat bi for ko di la ko dóor di la ko dóor di la ko dóor pendant juróomi at donc ñun ñi nga xamante ne ay jeunes lañ nekk suñuy gox am fa taxawaay yàlla may ñu jàng quelle que soit forme njàng bi nga mën a jàng am une certaine représentativité bi am lu représenter suñuy gox il est temps que ñun ñu jug bañ a bàyyi yat bi nekk ci mbedd mi nañ jug ñu jël yat bi pour bañ ñi mënul jël yat bi duñu ko dóor donc nañ jug yat bu ñu sànni la si mbedd rek boo toogee ne duma politique ki nga xamante ne mënul dara mooy jël yat bi pendant juróomi at di ci def lu la neex lu ko neex te bu doon yem si def lu ko neex mu tane mais day xool li la gën a naqari mu ko ciy def. beneen chose bi ma gën a naqari nag sama koñ man mooy lampe bu leeree balaa leerati yàllaa xam ndox mi moom bu tawee Malick Mériko mi ci ay tinel la ñu daje ay tinel taw bi taw ba kër yi di dem muy misara gi xoolal misara mel ni ku nekk Bawol ñun ñëpp a di dab kër yëpp a di dem. ma sol samay bot ñu daje ci diggu terrain bi mu ñëw jour ba bu mu ñëwee dama ko cëral jaajëfal ko bu baax a baax papa di nga ma may tuuti rek ndax damaa ñëwee ñaari pàcc man kese lañu invité ma ñëw ñu ànd ci man ak moom ba mu jeex ma naw ko loolu nag ci loolu man nit ki say jëf rek laa lay nawee ñu ànd ci maax moom ci loolu mu génn keroog nag li mu am jox ma ko ne ma jox ko waa koñ bi ma jël ko tekk ci loxo délégué de quartier bi indi na fi ciment indi fi suuf indi fi te mënoon na ne nag kii àndul ak man ci politique dañoo daje woon rek waaye loolu la def keroog man danga may fay guddi danga may fay bëccëg ma fay la guddi laay jug di la doxal ba jant bi so kon kooku ku ko jàppale mu am dara moo tax ma ne ko bugguma ngay wax waxi politique ma parce que boo koy wax rek man damay ragal mais nii nga gisee nii suñu quartier bii ba pare nag dara mittuma fan yii ñoom ñi waa centre bii ñoo ngi nii ñii di leen def seen territoire yii fekk nañ ma fi ma taxaw man mii jigéen ànd ak xale yu góor yi di xeex ak waa kër Assane Kassé man du yoon sax may tudd turam sama benn frère wax na ko léegi fii léegi ndax lii ñun mënoo jël quartier bi dafa leen espace vert dafa leen espace public ñun Missirah amuñu fi suñuy doom foowe nga jël fii tegal ñu fi ay néegu mbalit mu tabax fii nga xam ne ndox mi bu tawee dëkk Missirah fii la ñuy mooy tax duñu inondé ñu tegal ñu ko fii te gisaguñu si dara gisaguñ ko si man nag su may wax première damay njëkki si sama morom jigéen ñi parfois góor ñi dañuy jël parole di leen tagg di leen lii mais parfois dama leen di mere parce que yéen defe ngeen ne seen àddina financement rek mooy dox financement kese doxul ñu lebal la xaalis nga fayeeku ñu jox la dërëm nga fayeeku def ci intérêt nga defee ne nga naan diw moo ñu lebaloon soo demee di ko campagne sax diw de moo ñu financé woon waaye yow say doom ana fu ñuy fowe say doom ana fu ñuy jànge say doom ana koñ bi ni mu mel
xoolal koñ yi ni mu mel ni quartier périphérie yoo xamante ne bu ñu génnee Thiès yi wala ville ñu ñuy reetaan. kon nag li ma bëgg mooy man de maa ngi nii damaa ñëw pour xool si Malick yaag Celo Jamil damaa ñëw pour xool leen boo leen ñemee ma ñeme leen te nee naa la Malick maytul mbooloo muy riir di ànd ak yow wax nañ la ko sànq sama frère bii génne wax na la ko léegi maytul mbooloo muy riir ànd ak yow nit ki loo xamante ne ci koor ngeen nekk tey ji yéen ñëpp ñun ñëpp ci koor lañ nekk lu dul dëgg rek jarul nga koy essayer ku àndul ak Malick rek bàyyi ko mu dem mu natt boppam xam li mu am mais li gën a bon ci àddina moom moo ci dañuy ñëw ne la yow la parce que yaa ngi leen di financer parce que yaa ngi leen di jox suba fii nga leen di romb gis nga Ousmane Mbengue bii mooy centre bi gën a rëy ak Serif te lu ma la fox takku ko gàllaaj dafa bari ay workat nag ba yeboo nga yeewu bu baax a baax te boo paree nga jublu nag xoolal ñu waa Missirah wa salaam maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew man nag maa géré lépp lu jëm ci jeunesse bi comme gis ngeen slogan bi jeunesse fël faxas falu faxas mbalit yëpp ñu toog daal di falu man loolu laa gis parce que jeunesse su Nord dafa war a jug te man Malick continuité Badara Mamaya Sène laa gis moom mu nekk fierté nekk idole ci commune Nord def fi nag lu bëri bi ñuy fondé mouvement taxaw dëgër yàgg na ma gënoon ci nekk xale nag nekk ci ndaw xeebuma benn yoon ne ma diriger jeunesse bi te boobu léegi maa ngi ko gëm na Tëngéej dina baax te ci Nord bi lañ ñëkk commencé ndax foo laal mu metti bi ñu taxawee ba léegi ku ci nekk mu ngi wax li metti sa quartier loolu nag ñun jeunesse bi ñoo war a taxaw xeex loolu ndax Rufisque dafa dellu ginnaaw ci lu bëri suñ demee ba jam ñaajo yi nekk fii nii xam ne nekkul woon dara ñu yóbbu fa les grandes structures Rufisque amul bi ñu demee si instance de décision yi sax amul kenn ku fa teewal Rufisque ça c'est honte pour nous alors que Rufisque waroon nekk idole nekk première ville boo xamante ni ñëpp ko respecté ak koy Rufisque sax boo ñëwee boo amee gan da nga koy rusa indi Rufisque particulièrement Nord ndax saison pluie bu jotee quartier yëpp ay inondé amuñu ay assainissement yu baax kon buñ toogoon fii di wax dérive yi Nord am ak problème yi ñuy jàkkoonteel kon duñ fi jóge loolu nag wóolu naa ci Malick Mériko man mi ko gis doyloo ko ci lépp merci. moom sa réew changé wul juróomi at sant yàlla ba sant yàlla daj changé wul lan moo fa am dabax changé wul booy dem tàkko da ngay sonn taxi boo jël ni ko tàkko mu tay nga dee ñu jël la maire bu mag bi sax peut-être mu ngi góorgóorlu dafa def benn tali bu jëm tàkko mais tali bi ba ngandul fatu sa 1 kilomètre juróomi at nga yor budget 1 milliard nekk ci Nord bi mënoo fexe ba defar 100 mètres goudron wala nga def lu xamante ni nit ñi xam nañ lu nit mën a gis du assainissement du dara lan la waa Nord am lan lañ leen wan boo demee joor ga tey bu nawetee wallahi dañu am ay tuur yu ñu fa daan dem mais bu nawet jotee dañuy arrêté tuur yi ndax lan ku fa yóbbu sa oto da nga koy ñàkk waa léegi damay laaj ñun maire bi ban njariñ la leen amal subventionné wul sax jigéen ñi pour dimbali leen ñu ki maanaam ci gàttal yàlla bu ma maire bi gaaw a seet ndax bu la seetee si dëj la lay seet bu dëj amee mu dem yóbbu ñaari saaku ceeb ci budget 1 milliard sëñ bi loolu kooku ku ñaan yàlla mu seet si la yàlla bu mu traversé sama koñ nañ leen góorgóorlu kenn ku ci nekk li nekk sa koñ tey nit yi nga génn góom bi teg ko fii ñu pansement ko ay borom xam-xam fi ne maanaam bis bu jëloon maire bi barke alxuraanul karim ñun ñëpp kenn ku ci ne da ngay génne ses relations ñëw taxaw jàppale juróomi at yi buy jàll doo gis sa budget milliard fi jaar kon nañ leen góorgóorlu taxaw dëgër du ay waxantu de fii ku say yeel nooy toogal sa kër taxaw dëgër bu la fekkee day damm say tànk wasalaam. jërëjëf ne moom moo nekk kon moom ñun ñoo koy wax li nga xamante ne loolu la ñu bëgg li ñu bëgg mooy nga téyel ñu Tëngéej li ñu bëgg mooy doxalin bi nga xamante ne moom la Tëngéej am nga soppil ñu ko si côté yëpp parce que gis nañu ne dëkk bi am na ñoo xam ne ñi ngi koy yor te amuñu ay valeur su ma nee ay valeur mooy téyewuñu ci dara yàlla dimbali ko mu yor
benn maison de transit di ci liggéey avant mairie bi te Nord ñëpp xam nañ ne amul dara kon fu amul dara lu fa nit di def au contraire que da ngay ñëw jël say bien di ko ci def donc bien yooyu noonu ñu lay wax ne président ñun waa Tëngéej ñun ndawi Tëngéej lenn rek la ñu lay woo mooy xale yi nga xamante ne nekk nañ ci dëkk bi di taxawaalu amuñu suñu lekk nga taxaw leen dëkk bi nga xamante ne nii tey jii nii Tëngéej moo gën a arriéré si dëkk yi nga xam ne ñoo fi nekk te Tëngéej moo waroon a gën a avancé si dëkk yi nga xam ne ñoo fi nekk parce que am nañu lépp ku am Adja Xaar Mbay ma jaaga ñu koy dégg nga am Mbay Sak Jóob ñu jóge foofu wàcc ba ci suuf kon ay leader ay kilifa ñoo fi dëkk kon Tëngéej waroon na weesu fi nga xam ne foofu la toll am na si ñoo xam ne ci régime bi passé ay député lañu woon ñii ay ministre lañu woon ñu waroon a defar dëkk bi defuñu fi dara ëllëg ñu bëgg a taxaw ne dañu yor dëkk bi du ñu ànd ak ñoom ci loolu donc Malick dëgëral taxaw parce que li ma fi gis yëpp ay kilifa ay jeunes ñoo fi nekk te jeunes yi fi nekk boo dëggalee sa bopp gëm li nga doon incha allah am nañu yaakaar ne Tëngéej dina am soppeeku bu soobee suñu borom loolu laa amul ci lu may wax maa ngi tudd di jégalu merci. information bu bees laa leen di jox sama carte d'identité ngi nii 2027 lay jeex su ma demul ci commission bi législative yi du ma woote présidentielle yi du ma woote information yooyu ngeen war a joxe ndaxte loolu soo ko amul jarul ngay ànd ak Malick Mériko mais beneen bi ci des Malick dajalewuñu fi pour ñu koy tagg wala man kenn du ma sàkkal heure parce que xam nga lu tax Malick bi ma convoqué ci la ma jox lim ma jox man kilifa laa du ma ñëw te kenn du ma tere pour ma bañ a wax li may wax dafay neex ma ànd ak moom mu jox ma loxo joxuma loxo du ma ànd ak moom ànd ak keneen avec une forte coalition ci ngay jógee dem ci ASC yi dem ci kilifa yi électorat bi mi ngi ci biir dëkk bi ku nekk xam ne Rufisque Nord yow en tant que conseil xam nga li fi ne man duma la ko wax mais demal ci terrain bi seetil bàjjanu gox yi demal ci imaam yi demal ci ñu amul dara nga dem jox leen loxo ñu ñëw indil la li nga xamante ni moom la ñu indil maa ngi bàyyeeku nag damay ñibbi Dakar laa jóge wasalaam ba beneen yoon. mbooloo mi damay wax ji njëkk mooy sant yàlla di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak sama wax tey bu motee 2 minutes le reste yëpp dama koy bàyyee audience bi fi teew tey ku nekk wax muy assistance bi ñun ñëpp maa ngi wax ne tey am na lu bëgg a feeñ ci commune Rufisque Nord lan moo ko waral ay doomu Rufisque Nord lañu et on a besoin sunu commune am changement tey les capacités yi nga xam ne ressource bi nga xam ne xam-xam bi lépp am na fi moo tax dogu bii ñu dogu tey am ni ko jaraaf waxee léegi ñëwuñu fi pour tàggante mais dafa am lu fi war a sotteeku pour lan pour l'avancement de notre chère commune ñëwuñu fi pour politique dañ fi ñëw pour def séance de travail parce que couche yi fi teew yëpp ku nekk jóge si les 56 quartiers te ku ñi fi toog ñëpp di xoolante ku si nekk sa quartier kilifa nga fa ma ne ñi toog fii ku ne sa quartier boo génnee dina am luñ la diis di nga am quartier bi luñ lay jooy te loolu yëpp xam nañu ko parce que Rufisque Nord yàgg nañu fi yàgguñu fi di wax ne sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp séance bii ñu def c'est une première fois man ba ma xamee ñii politique ba léegi am na ku ma ko dee léegi ne mësuma ko gis li ko waral nag séance de travail la kuy wax na bàyyi xel ci quartier parce que loolu ci la ñuy basé wu war a faxas ñi fi ne teg Rufisque Nord bu war a avancé ji loolu na si ñëpp bàyyi xel gërëm naa nag ñëpp ñu fi teew samay 2 minutes mot na maa ngi toog ak benn stylo bu kenn gisul mu ngi noté si quartier yi bu nekk man bu ñu demee ba nag ci càppandaw bi dinaa am kàddu gi ma wax ñu xool fan lañu war a jëm kon maa ngi dalal ñëpp ci jàmm
di wax ne yàlla na lépp rees ñu xaar reer yi après ñu reer yàlla ñëpp ñibbi waat si jàmm li ñuy sàkku si fii imaam ñaan ko léegi yàlla na ko yàlla nangu kon nag jaraaf ma bàyyi leen ak parole bi merci beaucoup merci kanam jërëjëf te boobu nag ñu ngi ko doon xaar ba defaloon ko njukkal lii far mujj ñu ko gis moo tax tey jii may mën a ne dafay def ndogu tey jii ñu ànd ak ñeneen ñu bari ngànt boo leen téye waaye délégation bi waroon na ëppal lii kon boog Malick réseau des femmes ñoo lay njukkal sa tey jii di kontaan si yow te di la ñaanal yàlla lépp loo bëgg yàlla la ko yàlla defal lan ñu jox billaahi dañoo tiis sax sóoraale ñu ko woon waaye yàlla la yàlla fay jërëjëf waaw. wane ko fii ci ginnaaw tourné ko nii ci kaw wax ci 2 mots rek pour les remercier. j'ai des conseils ici xam naa budget bi xam naa lépp dama bëgg ne ku yàkkamti pour liggéey ak koo xam ne dafa toog pour defaru bokkul ñun on est là pour notre commune tey feeñ na ci discours yu bari ci kanam tuuti xam naa ne toogaay bi metti na gars yi dañu woor defe naa les paroles ñun ñëpp a bëggante ñun ñëpp a bëggante buñ mënoon indi ñu xewlu man moo ma gënal parce que li ci des ay perspectives kese la te xam naa ne ñi ci bëgg a jël kàddu nañ ko jël ñu gàttal ñu reer kontante am na xel dal na man sax duma waxat nañ indi xéwal ñu xéwlu li ci mën a dégg tey man tey li tax ma kontaan ma wax leen ko nag personnellement sama yaay ñoo ma teral publiquement seeni yaay ñoo ñu teral man en personne musuma def loo xam ne neexul tey askanu noor lii wane na ko te yéen a ko firndeel may wax ne participation bi ñu nagoo tey ak lii ñuy fi def yëpp tey dama recevoir nag ñoo xam ne vraiment dama toog ñu muy wéev man tey am na ay kilifa yu toog fii Madiagne wax na ko léegi dama toog mu wéev ma docteur Ibrahima Ndiaye mii dama toog mu wéev ma ne ma ñun tamit dañ ci bokk bokk ci loo xam ne man affaire dafa ma jaaxal donc loolu nag sas la di wax ne aussi nañu préparer gàttal kàddu yi ñu xewlu dañ doon def ndogu rek waxtaanaale mouvement taxaw dëgër mun na saaña mouvement taxaw dëgër rama mouvement taxaw dëgër comme son nom l'indique nañu xam ne dara taxu ko jug lu concret moo ko taxu jug boo gisee ma ne politique ñu mooy ragaluñu benn leader ginnaawam nekkuñu ci benn parti politique moo tax ma ne ñun politique ñun dañu yor mission il faut que loolu ñu xam ko man duma politique di ragal kenn ginnaawam benn parti politique du ma ko def ku may ragal ginnaawam xam nga mooy kan Kumba Lamb Ndoy Maari ma ville bi rafet moom laa wax ci palais bi ba ma demee ci palais bi loolu laa fa wax mënuma toog ci benn parti politique musuma def benn école parti mais j'ai fait de la politique pour ma chère mère Kumba Lamb Kumba Bang dem na Njare dem na Géejawaay raw nañu Pikine raw nañu te gënuñ ñu ay doom gënuñ ñu ay yaay il est temps instance nationale instance de décision ñu taxaw ci le parole est là ville de Rufisque c'est ça loolu mooy appel bi sama kàddu man falaa ko yemale may woo doomu Tëngéej yëpp particulièrement le nord que ñu ñëw bokk ci projet bi nekk ci parce que mënuñ la dénk 1 milliard nga bëgg a lekk keneen lekk déedéet da nga ko fay baax sànq nag li may tëjee sama kàddu gars yi incha allahu taala si Malick Mériko ak mouvement taxaw dëgër naka ñëpp def seen bopp de bu ñu demee élection ba gagné ko parce que dinañ liggéey nag ay perspectives lañ jëm on va créer des cellules pour travailler mais bu ñu gagné nañu jàpp ne noor bi la ñu waxal que dafa feebar dafa sonn man tey bu ma nekkee ci jal bi sama première indemnité du premier mois ba 5 ans soxlawuma ko bugguma ko te duma ko jëli trésor naa ko signé naa ko pacte def naa ko ci li nga xam ne mooy
askan wi nga xam ne tey maa ne damay mënoo jàppale ay nit sa askan sonn nga ne da ngay jàppale ñu lay fay yow kañ lañ jàppale yow mi bëggoon génn sa kër maam wala nga génn sa kër yaay dem tabaxi kunun wala feneen feneen loolu day jeex désormais kon nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp new look nouvelle vision pour Rufisque Nord incha allahu taala lu concret lu leer nañ jërëjëf président